على يمين عن أسن ومثل هداني الله وساس عني إلى سواهم لأبقى المريد الله من كل كريم أكرم منامه قال له تكرم حسن له كل كان إيماني ولازم رسالة الرحمن وارجو بالشكر بلا كفران ثم حسابه عن جناني الله حي صمد وباقي سبحانه سكن في المبادئ ونحن في كنف المنيع من كل سرق وحسن صنيع مستمسكين بالقياس أحمدا خير الأنام مدان ومدنا من قالها في زمن الوباء أمره الله من البلاء من قالها في زمن الوباء أمره الله من البلاء من قالها في زمن الوباء أمره الله من البلاء من قالها في زمن الوباء أمره الله من البلاء من قالها في زمن الوباء أمره الله من البلاء غفر وليس لاني غفر يوسف في الجنان sant Seexul Xadiim di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér ak mboolem mbokki murid yi mbokki taalibe nuyu mbokki taalibe yi la fekk di jiital ci nuyoo bi sëñ Goyaar Jang mi toog ak mboolem mbokk yi nga fekk di nuyu it ki ñu tax a jóg sëñ mu taxawal bis bu am solo bi di bisub diine di bisub bëgg lu baax ndax damay wax ne xale du tee wër lu baax du tee sàkk lu baax te ci yoon woowu la nekk kon loolu moo waral suñ teewaay ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba lim ci yéene ak lim di ñaan ci suñ borom yokku seenu fan te defal leen wér te yàgg ko fekk ñoom ñëpp xam naa kàddu yi nag kàddu yi seere rek lay doon kàddu yi gàtt yi lay doon ndax moom yàlla dafa dogal muy suñ féete lépp nag jaar ci papam mi toog ndax moom lañu yàlla booleel muy mbokk waaye dañuy wax ne mbokk bu ne day am xarit yàlla defin nag muy suñ mbokk waaye di suñ lépp yàlla dogal suñ diggante it di diggante boo xam ne diggante bu rafet la diggante bu yàgg diggante bu yàgg boobu nag moo waral li lépp kon ñu ngi koy ñaanal moo yàgg fi suñ borom defal koy xeewal yi yaatoo yaatu ba li muy séntu ci njaboot gi lépp suñ borom defal ko ci di ñaanal sëñ Moustapha Ndiagne mi suñ borom defal ko barke defal koy xeewal ndax xale la waaye xale bu xam li mu bëgg la xale bu jóg di wër lu baax la ndax ci lu baax rek laa ko xam ci bëgg mbokk laa ko xam ndax loolu du man rek maa ko mën a seere wax dëgg yàlla bi may ñëw rek am na ku may waxal seere boobu la ko seereel kon nag loolu lu dëggu la kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko xeewal ca sàmm ko ndax damay wax ne doomi ñaay kenn du ko ñaanal mu rëy da nga ko ñaanal mu gudd fan kon loolu rek lañ koy ñaanal suñu borom sàmm ko te defal ko wér ba taxawaay bi mu am ak li mu bëgg suñu borom jàppale ko ci di sant waajuram yi bu baax it ndax ni ma ko waxee léegi yàlla daf ñoo boole te boole bi mu jàpp ko lool wax dëgg yàlla jàpp koo xam ne man mii sax jàppiwuma ko moom kon loolu moo waral ni lépp tey
kon maa ngi sant ñëpp di sant sëñ Moustapha Ndiaye bu baax a baax ci taxawaay bi di ko ñaanal suñu borom sàmm ko te wéral ko barke suñu fàll jërëjëf. Assalamualaikum warahmatullah. Sëriñ Mame Mor Dieng ñu ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm ak wér ak sëriñ Moustapha Dieng mi toog di sunu jarbaat moom tamit te nu ànd ak moom ci lu bari comme ni nga waxee woon li nga wax léegi li nga wax ci yow la nekk newul ci man yow mii yow la yàlla def nga doon ko lewet doon ko woyof doon ku ma bëgg itam man ba ma xam ko loolu nag man mënuma la cee fay waaye nag noo ngi lay ñaanal yàlla mu bàyyi la fi yàgg sa njaboot bu baax lu yàgg te ànd ak wér ak waa kër gi itam ñi nga xam ne ñooy Abo Dieng yi ak Ngañ ak Modou Moustapha Dieng ak Cheikh Dieng ñoom ñëpp ba tey ak jigéen ñi ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm di leen ñaanal xewal di leen ñaanal mbokk yàgg fi te wér bu loolu jàllee nag itam ba tey ñoo ngi sant mbokki taalibe yi fi ñoom yëpp ndax am nañu bàyyi seen yitte ñu bari ñoo xam ne ñëw nañ fi jàng nañ fi kaamil lii fi xat-xat nga xam ne daa taw sax teewul jàng nañ fi te it yéene fanaan fee jàng lañ amoon xëy na lii la yàlla dogal waaye loolu lañ amoon ñoom Modou ñoom ñii Modou Diop ñoom ñii di doomi ma Numbe Diop buñ tudde woon sama baay kooku am na cofeel ci kër gi lool ndax lu fi xew lu ne mu ñëw fi ànd ak ay dongaam yu muy jàngal alxuraan ñu ñëw jàng fi kaamil jàng fi ay xasida ba ci démb rek lañ fi mujj def waaw kon nag ñoom tamit amel nañ leen cant ñu ngi leen di sant bu baax te di ñaan yàlla mu sàmm leen ko lu bare Moustapha Dieng mii nag moom itam comme li ma wax léegi ci moom it li nga doon wax ci man ci moom mii la nekk ndax moom maagi yaayam ñoo bokk benn baay yaayam sama xarit la woon maagi yaayam day mbooju sama xarit la ñoom ñëpp samay xarit la ñoom ñëpp samay mbokk la ñoo bokk yi lépp daw ñu tàggoo bu dégg bëccëg loolu moo tax itam moom itam ci noonu rek la mën a mel moom Fata bi fi nekk it noonu la demee moom daa génn waaye bi fi nee moom tamit vraiment daanaka danoo defoon ay moroom rek waaw di ànd di fo di ree di dem di dikk koo ci yónni mu dem loo ci wax nit mu dem def lool kon nag sant nañ leen ñoom bu baax gërëm leen ñu ngi gërëm it ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi te nga xam ne ñooy mbokk yi jigéen yi ak yu góor yi ñoom Sayna bu Dieng ñoom may mun a ñoom ñëpp mënuma lim ñëpp ak doomi baay bi nga xam ne ñoo nekk fii ñoom tamit waa kër Baye Baara Dieng Aliou ak waa kër Cheikh Diop waa kër Madieng waa kër mënuma lim ñëpp daal ñoom May Dieng ñoom waa kër Say ak waa kër Soxna Mbacke ak waa kër Cheikh Dieng ak waa kër Xaadim Dieng ñooñu ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi fii ñëw di dem ñu ngi ci jàmm di leen di sant di leen gërëm taxawaay bi rafet na parce que vraiment jàpp nañ ci bu baax a baax kon nag ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di ñaanal suñu bopp jàmm yàlla boole ñu ko defal na xéewal yu gudd yu ànd ak yéen mu yàgg fi lool xam naa noo ngi ñaan bu ëllëgee bu fekkee yàlla bàyyi nañu jàmm itam mu fekkee te tal ko te man koo defaat di ko defaat itam fépp lu muy taw xëy na tubaarkàlla waaye ñaari yoon a ngi nag yàlla di dogal ab tawam di ko xam ne daanaka bu ci nekk xëy na nin ko bëggee woon ak muñ ko noonu ndax taw ba da cee xaw a suyee lu bëree bëri waaye nag kooku yàlla la kooku moom mooy def li ko neex di def li mu bëgg kenn mënu jël leneen suñu bëgg-bëgg suñu xalaat la ñuy xalaat ak di ko wax waaye moom mooy def kon ñu ngi koy sant ci loolu moom suñu borom ñu def yëpp lu mu mën a def rek noonu noo ngi ciy sant di ci dégg ndax moo ko war a def ñun moom du lu ñuy def mënuñu dara waaw
loolu rek laa amoon ci lu ma ciy wax maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp taxawaay bi rafet na ñëw bi kontaan nañ dagg yitte yi ñëpp def ñëw fi ci lii wax dëgg yàlla kontaan nañ ci lool te sant nañ ci suñu xol sedd na ci waaw ndax it lu baax moom képp ku koy def bu ay nit ñëwee di la ci dimbali wala ñu di la ci jàppale ña nga lay dimbali ci li nga doon def kon noonu laa ko gisee ba xam naa ne ñi fi ñëw ñëpp wax dëgg yàlla am nañ yéene ci te gënu nii mu demee rek moo tax mu demee nii waaye fekkoon ne taw rek kon yëf yi du demee nii kon dana gën a muxtaare waaye nag ba tey baax na ndax def nañ ci lu bëree bëri loo xam ne def nañ ko wax dëgg yéen tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax rawatina nag seen mi ñu mel ne moom la ñu jàkkaarlool ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal mu ñu bokk di fekke lii lu bëree bëri heure bu di ko soxlaa gis ko moom tamit heure bu ñu soxlaa gis ko loolu ñu ngi koy ñaanal taxawaay bi rafet na yàgg na fi ci bëccëg ba léegi mi ngi ci kër gi te bu doon keneen na mën naa joxe heure sàngam rek bu jotee bu loola sottee mu def loolu bu loola sotti mu daal di gàddu bagaasam dem léegi nag comme moom nag toog nag vraiment defal ñu liñ bëgg kon ñu ngi koy sant di ko gërëm dëgg yàlla sa xol rafet na parce que am nga muñ am nga ak teey am nga dégg itam vraiment kon ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax di la ñaanal jàmm comme niñ ko ñaanale ñëpp Moustapha Dieng nag yow maa ngi lay jox kàddu gi bu ko defee nga am loo ma ci waxal loo xam ne yow mooy parce que man comme man mënumaa wax moom yéen a ma ci dugal waaye man yow moom bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool téwér ak mboolem njabootu Serigne Touba bi yëpp di nuyu itam kilifa kër gi ñu bokk mooy sëñ Abdoulahi Dieng ñi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mayacine Bale ak mboolem njaboot gi yëpp di nuyu itam Serigne Cheikh Dieng Mandoumbe mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mandoumbe Dieng di nuyu ki ko fi nekkal muy Serigne Gouar Dieng ak mboolem soxna yi mbokkal yëpp soxna Saynabu suñu yaay ak soxna Ndey Mbooja soxna May ñi nga xam ne ni itam jiitu ji na ñu ñaan yàlla suñu borom yeesal seen yërmande yeesal yërmandeem ci seen kaw di nuyu bu baax sunu sëriñ Mamor di sunu nijaay sëriñ Mamor Dieng di sunu nijaay di itam suñu sëriñ ndax sëriñ Tuubaa moom ku la ko gën a jege rek li sëñ Mayacine Bale doon wax naan ku la jiitu ci sëñ Tuubaa moo la gën waaye sëriñ Tuubaa ku la ko gën a jege it moo la gën muy sunu nijaay waaye itam di suñu sëriñ ndax nijaay ji rek sunu sëriñ la ci wet googu waaye da ca am wet goo xam ne it muy sëtub sëñ Fallu di sëtub sëñ Tuubaa kon it day mel ne jataay bi mooy sëñ Tuubaa ci jataay bi kon ñu ngi koy beral am nuyoo bu baax di ko ñaanal itam yàlla bàyyi ko fi lool ba lépp loo xam ne bëgg na koo liggéey ci askan wi waaye bëgg koo liggéeyal maam sëñ Tuubaa rek mu def ko ni mu ko soobee muy koo xam ne ku bëgg mbokk la lool di sonn ci ak mbokk ni ko sëñ Gaar waxee léegi mu lewet lool woyof lool waaw daanaka cër bi da koy nëbb ba boo ko xamul dëgg sax mën ngaa bañ a xam fu mu bokk ngir ak woyofam waaw loolu lépp moom ak ngir loolu lépp ak woyof rek ak woyof la waaye ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne lépp loo xam ne xew na fi rek mu taxaw ci nim ci taxaw te muy lu fës loo xam ne ñëpp gis nañ ko di sant bu baax Serigne Ngagne ci initiative bu am solo bii mu def te mooy safar gi nga xam ne baaxoo na ay at yu bëri ci at yu wees yu bëri mu di ko def te am ci pësteef lool te muy lu baax a baax loo xam ne mënoon nay woote leneen wala muy jëm ci leneen waaye defu ko lu baax rek la ko ñëpp xamee lu muy doon ndawit muy doon ndaw lu bëgg mbokk ndaw lu bëgg lu baax di xeeñtu bu baax mbooleem tànk mag ñi ndax lii lépp xeeñtu lu baax ak xeeñtu mag ñi rek moo ko waral te mënta ñàkk ndax dafay am foo xam ne bu fa nit bokkee ak mbaax rek moo ko war leneen lu mu def lu dul ak mbaax rek day demee neneen te dafa am foo xam ne itam bu fa nit bokkee maanaam mu mel neneen mooy jaaxal nit ñi waaye mu baax moom du jaaxal nit ñi moom waaw askanu Guyaar la ko dala ca ka sanc Guyaar
ba jaar ci maam Malick Aram ba agsi ci maam Mutu Fanta Mbay ba jaar ci sëñ Mayaasin Yaasin Jaxate sëñ Baraama sëñ Moor Majang Fallo sëñ Majang Soxna sëñ Masamba Tayba ba ci seenu njaboot sëriñ Mayaasin Baleek sëñ Mayaasin Ummi ba agsi ci sëñ Mandumbe Jeng mi nga xam ne moo ñu meññi ñooñu ñëpp lu baax rek lañ leen mas a xamee ba sëriñ Tuubaa ñëwagut it nekkuñ woon ci lenn lu di diine nekk ci alxuraan ak sunna di jaamu yàlla di bay di dunde waaye di jàngale alxuraan di jàngale xam-xam waaye di yar itam ñi nga xam ne yàlla taw feexee woon na leen ñu toppoon leen ca jamono jooju bi sëriñ Tuubaa ñëwee itam ñi ci jamonoon teeg sëriñ bi ñoom ñëpp ñu nangul sëriñ Tuubaa topp ko di ko liggéeyal ba mu gërëm leen nga xam ne askanu Guyaar moom kenn ëppale wu leen ci sëriñ Tuubaa ndax ñu ci bëree bëri sëriñ Tuubaa defar na leen ba duyal leen te sëriñ Tuubaa da daan baaxoo di wax naan askan wu ne def naa fa dara waaye Guyaar moom dama leen a fekk ñuy toppante mu ne toppante moom Guyaar laa ko fekk kon askan wu baax la di askan wu tedd di askan wu yàgga toppante kon dañuy daal di gàttal kàddu yi rek waaye ñu jàllale ay sant yoo xam ne sunu nijaay suñu kilifa sëriñ Guyaar moo ñu ko yóbbante ci njaboot gi muy mboolem njaboot gi nekk ci kër gi yëpp la ko dale ci ñoom sëñ Moussa Ndiaye ñi Cheikh Abdou Ndiaye sëñ Abdourahmane ñoom soxna Ndeye Khady sëñ Baye Serigne sëñ Cheikh Fall Xataaba ñoom soxna Magat sëñ Abo sëñ Ngañ mi woote bis bi ba ci sëñ Modou Cheikh ma gën di féete ay ndaw ñoom ñëpp nee na mi ngi leen sant ci seen taxawaay ci bis bi ak déggal buñ ko déggal ñëpp rek topp ci gannaawam kon ñoo ngi koy jàllaleel kàddu yooyu di sant itam waa télé bii nga xam ne ñoo fi ñëw te muy waa Hamza TV ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay ci bis bi ak taaxirlu gi nangoo taaxirlu ak wàcc seen bopp lépp ngir bëgg rek bis bi jàkk ñoo ngi leen ci sant bu baax di ñaan télé bi dem ba bokk ca télé yi ñuy gën a tudd fii ci réew mi kon ñoo ngi yemale foofu suñuy kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare ko waral bis bi si ngañ jël di ko gërëm bu baax ci taxawaay bi ak ci te juróoy bi ak ci pasteef bi ndax doon gone tëréw te bëgg lu baax tëréw te sàkk lu baax waaye lu baax moom baaxee na fene waaye gënee na ci sëñ bi gënee na ci weer yi ñu nekk jëme ko ci wàccaayu nag ku yàlla nangul léppam ngir fas yéene rëbb lu baax rek di ci sàkk ngërëmam te ci sàkk ak mbégteem kon bu ci wootee bisu mel nii te doon gone lu nekk mënoon koo gaar ay moroom rek ay nekk yi def lu ne mu mën a woon ginnaaw loolu lépp mën a wut lu baax dàpp ci bëggub sëriñ bi kon loolu buñ ci teewee danañ sant bu baax sant nañ suñu borom ci teew bi ñu ci teew sant ko moom tamit ci yitte ju réy ji waaye sant ay waajuram yu tedd yi nekkal xam ne ñoo ko dooleel ci loolu tey ñaan suñu borom dimbali ñu tànk yi ñëw yëpp del yëpp di aw jiw di tiyaaba joo xam ne di yox fenn tey kan nekk mu dugg ci biir liggéey sëriñ bi te sëriñ bi nangul ñu ko tey ñaan yàlla mu fekk at yu bare bokk sëriñ ko wax ndax li pëseef rek la waaw yitte rek la bëgg lu baax rek la ginnaaw moo doon tànk yi ngir ñu teewee ko di ci sàkku ngërëm moom lu baax du doy waaye di ko ci gërëm bu baax moom tamit ngañ di ko ci ñaanal yàlla bu baax tamit ñaan yàlla yaa ko fekk at yu bare bokk sëriñ ko wax sëriñ bi ñu koy defal tamit lu ko waay di defal dañ ko yemale fenn ndax moom dundam gépp da ko jeexal ci boromam
mësatal lenn ci dundam lu dul boromam mësawul lenn lu dul boromam mësa bëgg lenn lu dul boromam te ab jaam bu jógee bay wët ak bëgg bu dee genn te yitte ji yenn bu tëjee jooy xaju te Sëñ Tuubaa bu jógee yitteem genn rek loon muy boromam dara mos koo geesu kon nag mel na ne wut lu baax jaare ko ci moom yomb na ndax ku yàlla nangul moom boo jéemee lu mu néew ñu gàttan day am te ak ngàttan nit bu ñu ko gàttanoo rek dimbali ko rek mu daal raw waaw kon nag ku yàlla gërëm moom lu ko waay defal rek lu ko nit defal rek suñu borom gërëm la ci mel na ne Seydina Moussa ba ñu waxante suñu borom di waxante ci li mu defal suñu borom ba suñu borom di ko laaj loo ma defal ba mu lim jaamu yàlla yëpp suñu borom la mu ko tegal mooy ne ko noonu su bopp moo ko doon defal mu ne ko bu ma la bëggoon defal dara noonu laa la koy defalee mu ne ko da ngay xool jaam boo xam ne jàpp nga ne bëgg naa ko nga bëgg le ma ko jaam boo xam ne jàpp na fonk naa ko nga fonk le ma ko noonu da boo ko defee Moussa mën nga ko defal te Sëñ Tuubaa moom amul mel na xel muy sikki sàkk ne suñu borom fonk na ko te bëgg na ko te gënal na ko tamit waaw kon nag buñ ko bëggee di ko wut di ko wutee ci melokaan wi mu gërëm di ko wutee ci liggéey bu tedd bii muy xaside yi ak alxuraan nga xam ne liggéey bépp mooy noonu te kàngam yaa noonu moom taroom yëpp ci tool boobu lañ nekkoon kon loolu lu ma ta sante suñu borom lu ma ta sante Sëriñ Tuubaa kon ngañ ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne yéen a doon jàng alxuraan ji doon jàng xaside yi te ma laajte léegi daara si soxaay lañ bàyyi ko foofu moom bu ñuy wax alxuraan foofoo tax ndax kooka nga am tawfeex yi li Sëñ Tuubaa bëggoon ci njaboot Sëñ Tuubaa bi mu toog ci dëkk bi defal ko ne ko mbokk Sëñ Tuubaa ku nekk nangul na ko loola rawat na Cheikh Amadou Bachir nga xam ne moom da ko tuddoon ci làmmiñam kon loola tawfeex rek la ngëneel la man mi di wax seen bokkum teel bi rek laa di teel Cheikh Amadou Mountakha nga xam ne ne kër si sooy moom kenn ëpp ñu ko waaw bu ñuy kër Sëñ Bachir te teel suñu taxaa koo xam-xam digg na si sooy kon bu yàlla dogalee ñu dajewaat fii te Sëñ Tuubaa yëkkati ñu te bokk benn tool bi muy alxuraan ak xasida di ko sante Sëriñ Tuubaa di ko gàttanoo bis bi kon loola lu ma tax sante suñu borom la lu ma tax sante Sëriñ Tuubaa la kon yàlla suñu borom dimbali ñun ñëpp te gàttal na ñun ñëpp dajal nga te jox Sëriñ Tuubaa suñu lépp biir ak biti te doole yëwénal suñu mbir te jàppandal ñu lépp lu jëfewut lépp lu ayut te waxtu na suñu borom dañu xër ci sëriñ bi te sëriñ dañoo bàyyi suñu bopp te nag tar fat waxay ni rek ñu ko bàyyi suñu bopp moom dimbali taw moo tax ñu bokkoon te jëmali fa mu bëgg barke Sëriñ Tuubaa waaleykum salaam wa rahmatullah tuuti bu baax borom Tuubaa bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad ma tàmbaleeti te wax la feeti te xam la feeti njëriñ ñu màggal ku jóg di màggal li yàlla màggal def la màggal dana la jiital ne yàlla màggal li yàlla màggal na ko màggal dana na màggal li Bamba woote ne buñ ko wuute di li ci benn loola di màggal di safar nii ku nekk réew mi xam na ne moom mi rekk di màggal Italie xam na France xam na Allemagne xam na lii moo di màggal waroon na kon tey ñu kon ko tey fay Sénégal la waxee waxaane màggal muuri di jóg leen waaji safar yéen ci benn ak ñaan ñu jekk màggal waroon na kuy ñëw Tuubaa fa muy aw ñam yi da koy aw ci barke màggal yóbbu ñam ya ci hôpital ya ak prison ya ci barke màggal fépp mbooloo ndaje di booloo fu njéem a booloo waxaane màggal gàcce gënu rëy nga nekk fii xëy ba bis bu doon tey nga gën ci màggal lépp loo mën a ren di ko bernde màggal di bernde mënu di berndeel yàlla na nu màggal màggal bu dëggal bu set bu xol ka daafal ku bonk màggal amina amin bi jaay xaddi ñu woote màggal te bul na jigéen laa te bul na ndaw laa ak jaamu yàlla ak sant yàlla ak daw la ban laa rekk di màggal nan wàcc lal yi te génn néeg yi dugg si waañ yi te jéem a suural lépp sab neex wuti ko tey ruux soo ndax laax fajaru màggal attaaya naanaa samag banaana kafee ko suukar fanta kànjar leen ci ab biir fajal ci màggal ñu afra ay xar defar ko bam ñor di doon lay wër mbokk moo baax ci màggal wutal ginaar saaf terax ko bam saf boole ci ay jëf mu baax ci màggal barke borom Tuubaa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu
ñuy seeraat murid yëpp ten leen dokkalawaat ci weeru te duñu nekk di weer safar di wax nag ci turu daara fondation Soppe Serigne Amsatou Mbacké mi mbooloo moo xam ne dañu ànd di liggéeyal Borom Tuubaa àndante ko Sayxna Amsatou Mbacké doon ñu nekk ci ay gox yu fasanti ko ñu ne ñu yóbbee waa Samb Touba ku ci mel ne sañ ngañ yi bokk ci daara ji doon jàmbaar lool macha Allah am pëste mooy sababu teewaay soxna yi ak góor yàlla yi sànq ba tey ñu ngi taw ñu dëkk ci koy fasanti ko ànd ak jigéen waaye teewut ñëpp di nga toog xaar ndax pëste fa moo tax na ñu ko nekk mooy naan pëste puuta waaye borom lay tolloon fii mboolem amaana ko fa teew ba ne rek kilifa nga waaye amaana looy farxar rek jëmm si koy moo tax bàyyi ngir Borom Tuubaa waaye nag loolee da koo jar ndax tey jii bu ñu wootee ak safar mu taw ba loolu maanaam ab delloo bu rëy la ndax Borom Tuubaa taw tamit juróom-ñaari at ngir suñu dëmm yi waaw ndax fu mel ne Mayomba wax nañ ne foofa nawet ak noor day taw ndax daa bari ay garab ba tax maanaam ab taw amulu ko àpp ci at mi te Borom Tuubaa ñëpp fu woon furuy te targar googee ñu waxee ne maa ngi jaayante yàlla ci taatu garab gi nga xam ne ay saay-saay rek mu woon ñu taw guddi taw bëccëg di taw ci kawam di tooyal am mbindam te kenn ñu mu ko woon a fat donte ne yéene ko waaye amaana da ngay xalaat la ca mën a fekk ngir booba nasaraan bi képp ku di jëflanteel maanaam kenn dañu ne jéem a dimbali ci benn te moom it soxlawut ndimbal kenn ku dul yàlla ndax ba mu dem ci tukki géej mayoon nañ ko maanaam mu ànd ak fukki nit mu ne leen toog leen ba dem liggéey bu wëññee ngeen añ waaw nga tey jii maanaam fukki bu ànd nag ñoom mën na leen dimbali moom Borom Tuubaa ci coobareem ak ndimbalam ak yërmandeem dañu ñëpp ñibbi ci waat waaye bu baax kon bu ëllëgee ku wax ñu ne kat sama maam loo ko doon jàppal ay gaal loolu lu baax la waaye amul Borom Tuubaa rek moo dem moo ñibbi si moo tukki bi moo dund mbind mi kon nag tey jii bu ñu ko wootelee maanaam muy taw ñu koy seetloo ci ay terrasse nekk ci dëkkam bi saramet ak jumaa ji loolu tawfeex Borom Tuubaa ju rëy la ndax ak fàgg sax mayewu ko waaye tawfeex la kon nag ñu gën a dul leen sant Borom Tuubaa baax te gën a jaajuwaat den ci màggalam yi te xam ne màggal kat fu mu ko doon fàggoo dañ na fa coono yoo xam ne ak jànkonte yoo xam ne liñ ci def rek coono màggal gi ëpp na ko ndax suñu Musaa Ka day wax ne maanaam ba mu nekkee ci Mayumba maanaam ba tool ci bisu korite suñu Musaa Ka nettali ne maanaam mu te julli am muuma fu mu romb ñëpp xam ne mooma maanaam bu sëggee kenn ne ko rabbana wa lakal hamd kon nag tey jii maanaam ñun bu toogee la nekk mbooloo di lekk sedd di naan ñu neex war nañ koo sante Borom Tuubaa waaw nga dégg sëñ Musaa Ka ne maanaam ca weer maanaam jëmi ko parte boogee sax li ñuy wax muurum koor maanaam bu ko bëggee génnee maanaam amatuñ ko jox ñu mujjee ko maanaam tënk ko ci alxuraan nga dégg sëñ Musaa Ka naan xat bi aflaha man tasakka def muurum koor gillëm daa nga gis beneen góor waaw kon nag loolu yëpp maanaam ay daloo jox maanaam ci am xel da koo war a inspiré woo ci màggal maanaam fexe ba di ci dund Borom Tuubaa di ci yëg Borom Tuubaa yi nga xam maanaam dara du ko yàqal muy lan jaaju maanaam jëm ci bëgg Borom Tuubaa dëkk nga mooy lan berde màggal gi maanaam berde la ay yaatal suñu xol yi génn néeg yi dox benn Borom Tuubaa yi ndax Borom Tuubaa mas naa am ko laaj ne ko benn naaru gànnaar ne ko ku baax gi maanaam coono ñu leen teg ci tukki bi ndax dañ ko doon yëg ku baax ki ne ko maanaam bu ma ko doon yëg ko ñëpp mën ko bu ma ko doon yëg ko ñëpp mën ko kon daana ko yëg waaye ay coono yu tar yu metti nga dégg maanaam sëñ Musaa Ka nett li bi ci mel ne ñaari guddi Ndakaar yi te dara waru ko loolu si dëm yi te ko baax ki bu ko neexoon maanaam tund jeewal lay mun nañu wëbdi ko ne la ko am naa ko waaye daa def maanaam ñibbi si waat indaale ñu xewal lu yaatu ndax suñuy
ñun dina baaxoo di ñaan naan yan nañ jekku màggal bi waaye ñun màggal moo ñu jekk màggal muy ñu ak xéwalam yu yaatu defaral ñu ko ba mu jekk dem bàyyi ñu xéwalam ñu wel di ko waajalaat loolu mooy dëgg waaw màggal day loo xam ne maanaam daa jombe damay faral di nettali naan lii ñuy wax maanaam immigration clandestine maanaam wax ji maanaam wala jëf ji dañ ko benn ndax da nga gis maanaam ay ci misaal ay waxambaane maanaam jóge Sénégal aw ci yoonu géej gi wala aw ci yoonu suuf bi ngir maanaam dem Espagne wala réew yu ne mel ngir maanaam topp ci bërëb man nag da nga xam ne maanaam képp ku am borom Tuubaa benn stress wuru laa yóbbu maanaam ngay teel sa bakkan maanaam ci yenn jàngoon tey ndax li fekk yaa ngi xiir maanaam sa xol bi di yëg borom Tuubaa ñu nekkoo dara kon damay jàpp ne maanaam tey jii bu ñu duggee ci weer safar ñoom nasaraan soose ñoom ak fu faay man di nekk ñoo war na fagu ne Ila Touba ku mën a yàgg avion dugg avion yi ku mën a dox ñu ku mën a dugg jaagi tax na ñu ku ak si baax na ku dee baax na loolu borom Tuubaa rek boo ko jar kon dañoo war a xam li am mooy lan ñu ne ko ngatiw ne ko taroon liis ne ko niñ ko tum bañ ko yemale ak dara waaw ndax ñun ñëpp maanaam tey jii ñu toog saal bi ak ndara ñu fi teewoon ci safar bi amaana tey jii boolem xëy na ñu fi am ñeent fukki at xëy na ñu fi amagut maanaam bëreegu kon tey jii bu ñu saa borom booyee ñu doon ay ndaw maanaam tey jii di jëm ma jotaay yu mel nii ak ci ko doon woote coono jàngoon tey jii jéem a def positif ngir ay benn yu yaatu lépp nga waajal ko màggal borom Tuubaa te amaana képp ku ñuy safar maanaam loo ci doon def bëgg mag bu ñëwee maanaam loo ci doon def maanaam nga ko yëkku doo ko wàññi loolu maanaam day firndeel ak bëgg borom Tuubaa ndax bëgg borom Tuubaa maanaam mënut ànd ak sago ndax tey jii da ngay gis ci misaal ñoo xam ne dañuy toog seen waxtu di jéem safar yi ne ñun daal xam naa ne c'est que moom bét mag bi nga ñëw lu waaye am da nga ko war denc maanaam ba safar yaa koy boo ko yëgee man nga ko def noonu am benn problème lu baax la lu gën a gën la waaye nag ku yëg safaral ndax lan moo tax da ngay gis maanaam koo xam ne bu amee ngéntal taaw rawatina muy góor dem nga bu juddoo ci hôpital lay tàmbali di ngénte maanaam ba rek bi si ngénte li saa bu xëyee dana def ay benn di am ay gan rawatina nag maanaam nit tab bi ci weer borom Tuubaa yi xam ne moo ngi dimbali ndax suñu musaaka da koy waxante te da ko gi dañ ne bu du woon nag danam gii kon billee ci wolof nasaraan te kon bu ñu det dañuy raad te loolu mooy dëgg te borom Tuubaa moo ko waxal boppam borom Tuubaa moo ko waxal boppam borom Tuubaa nee na bu doon a tukki bii danaa lore ndax kon danaa mel ne maanaam kuy xeeñ gët ñu ñëwoon ma ngir bëgg ko te fekk na maanaam li may xeeñ yëru ma ko waaye moom dafa dem tukki maanaam ngoor xéwal indaaleel na ko moo tax maanaam am na bis am mag mu naa kon Mbàkke dañu lay masaw ci coono yi tukki bu baax mu ne ko maa ngi muslu ci yàlla bu ñàkkoon am maa ngi muslu ci yàlla tukki bu ñàkkoon am waaw nga xam ne maanaam takk nañ ko ci ay garab diir ko ay fetal boole kooku nag boole ko gaynde façon jànkoon te yu ne booru maa yemb boobee maanaam nga xam ne maanaam àll bi ne tërëj xam ne ba bëna kër suñu jon yàlla tey ji maanaam boo gisee documentaire yi seeru ndey daw da lay wóor ne maanaam ba nii ma wax yow nii foofu maanaam lépp mënu faa dund léegi nag imagine toi nga ay yaram maanaam lu mat téeméer at ci ginnaaw la fa nekk lépp ci lu mën a lore ak àll ba ni mu lëndëme nga xam ne maanaam kuñ wàccee woon diggante di misal jee dong bu soobee yàlla jóg ko cëpp bàyyi ko fa boo xasee bu ko dara loolu sax moom mooy ci ba dee kon ko bàq mooy yëpp lu yàlla bind borom Tuubaa laa la wax moom mooy yëpp lu yàlla bind waaw borom Tuubaa mooy yëpp lu yàlla bind maanaam benn tubaab daaw ma sa ànd ab xajam bis maanaam ab kuti tubaab bi ne ci borom Tuubaa xaj bi di cëpp rek tubaab bi di ko xëcc borom Tuubaa ne ko bàyyi ko mu ne ko damay bañ bu ma ko bàyyee moo yàqale li ngay def maanaam mi sa mbind mu ne ko bàyyi ko ba mu ko bàyyee mu daal ne cuub am suuf ku baax ne ko xanaa doomu adama rek mu umpale waaye lu dul man xam naa man Ahmadu waaw kon ñun bu nekk ay ndaw maanaam di dund borom Tuubaa bu ñu ci am complexe ku baax daal supérieur lépp daa fooxe lépp ñu am xel daj
waaw ndax tey jii maanaam gis nga ñu gën a tedd ci li ñuy wax maanaam mooy jëfi yonente te borom Tuubaa nee na maanaam mook sama mbind mi tolloo waaw maanaam te sax maanaam samay jëlaat maanaam samay arab te màggalam gii boo xoolee maanaam gën nit daa boole lépp lu baax ndax màggal maanaam day mel ne miim la ak keef ak laam miim nga mooy mawlid nabi kon gàmmu dugg na ah keef nga mooy kësu rajab kon kësu rajab dugg na laam nga mooy leen doxa dara kon noor na maanaam lépp yiw te mbirum borom Tuubaa noonu demee am na dax dane ikk sif leel asraar wal xawaamida maanaam lépp lu baax maanaam lépp luy sekkare bu jëm ci yàlla man ba baa war naa ko ba ma ko war na ko wax ko dogoon ci biir xasidaan bi kon tey jii maanaam tey jii buñ teewee fii sabab gi si maanaam ñuy def ay berde jàng xasida nit def lu gën a kawe ndax borom Tuubaa daa wax ñaari maanaam rabbi ci Seydina jëlu mara te benn bu ko jeg maanaam lu firi ñu nga bi kitaabati ya rabbi kulla mutaalihin li waj rabbi wa bi kalaamiya bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara maanaam loolu loolu la koy wax mooy te duñ ko suñu dégg yam yow yàlla képp ku yëngu sama xaw dëgg déedéet naa ma ko yaral kon tey jii maanaam duñu jéem a maanaam xerit ak mbaax di jéem a dund lu xasida yi di jéem a tàqamte ko mbittam safar gi loolu dong moo suñu wërteeg ndax ku ñu fekkoon ci daan lu lii wax ne mën a yet te xasida goo mën jàng foo war a la jëmale ci at yar ak teggit ak bëgg borom Tuubaa ndax borom Tuubaa daa wax ne wadd fa bihi xabla tawajjuhi lahin ilaa siwa xaar i antal muhin yow Iblis bi nga xam ne yàq dong mooy sa liggéey te maanaam yàq rek mooy sa liggéey bu fekkee mënul ñàkk yàq képp ko yàgg sama xasida yi na mu ko bàyyi kon képp ko taxoo xasida yi maanaam saa boo jëfee sabaat na nga koy jiñ sa bakkan waaye bu koy jiñ sa baan ndax borom maa daa wax ne saa bu ma bindee mu fëx samp aw xelam daw waaw ba tey tamit maanaam ñun li koy xamee maanaam ñun dañoo war a démo ñu njëkkal borom Tuubaa ku salaan teew ci moom ñen déng ci moom tàmbalee ci moom yam ci moom maanaam da ko wax yàlla suñu borom ñoo ko delloo dana ko siwaaka lëm arbi fii si rin da fii xalanin bi xaqi wat fekk xaqaq yarja amali yaa rabbi kun lii wa quddi lii bi ridaa xaladi wa mal tamastu bi jeexil muntaqa amali siwaaka lëm arbi fii si ma fii xalanin dégg nga léegi sax ku dul yow yàlla arrêté wu ma kili fekk dégg nga de ku dul yàlla rek maanaam arrêté wu ma nag maanaam maslaay li mu bari ku dul yàlla arrêté wu ma fii sirna fii xale yi ci lu feeñ ak ci lu nëbb kon nag ñun ku dul borom la arrêté wu ñu ci lu feeñ ak ci lu nëbb kon nanu borom daa gën a tey ci boppam nañu borom daa narxin ci boppam nañu borom daa teel boppam dab duñ ko rëcc nañu borom daa ngoor tabbal ñu jibaam te bu ñu seexlu bu ñu wàcc bu ñu baax barke borom Tuubaa ñu ngi koy rekaan yàlla nañu jëkk ndigalul màggal bi am gën a màggal te mën a màggal barke borom Tuubaa ñu ngi tuub baax a baax nag tey sant bu baax a baax tey sant suñu jàmbaar yi ñu àndal muy waa fondation Soppe Sëñ Mbàkke di xamal di Dakar mboolem ñeen ñëpp teew ñëpp ñu ñaanal liggéey bi gën a jëm ca kaw ca kanam ku ci mel ne suñu Xaadim Faat mi maanaam taxaw nii di kamara moo jiite lépp lu aju ci wàllu communication ñu tuddee ko maanaam Hamza TV ñu bëgg ngeen ñaan dem ko maanaam ay télé yu yaatu barke borom Tuubaa ñu liggéeyal borom Tuubaa di ñaanal suñu jàmbaajo Seex daa xam seen Mbàkke mu yàgg fi lool ak ñun te ñu gën a wér te yàgg fi ñu yàgg borom Tuubaa di ko ñaanal mboolem xeej ji borom Tuubaa yëpp ak mboolem tegtaraani borom Tuubaa yëpp ak mboolem fu faa man di siyaar ak mboolem kuy siyaar bëgg borom Tuubaa faa man nekk di bëgg borom Tuubaa yàlla na ko yàlla la borom Tuubaa fekk faj see aajo digaat nañ lool sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullah شكر الذي له الوجود والخدم ما بقى قد اعتلت به القدم
عباد رب الخلق في المخالفة هم المدير الأمر المخالفة رب الأراضي والسماء ذو قيام بنفسه مني تقبل الصيام رفعت كلي إلى ذي الوحدة والحمد لله تعالى وحده ملك الذي القدرة والإرادة لا يكون الذي أراد ضم الذي علم له مع الحياة ما شاء لمن شاء بأفضل مياه إن الذي السمع له والبصر مع الكلام خير موت ينصر نفع الذي ليس يزال قادرا ولم يزل يغني عجيبا نادرا رضا مريد عالم وخير ما سالي وما نهاني خير بر سميع وبصير بالعباد ومتكلم المكاره أباد يفعل من يجوز فعل الممكنين وترك فيه كل ما شاركني على المؤثر بغير تبعين وقوة الحسن وصفى تبعين أصله واجب مع الأمانة لمن لنا تبليغه أمانة لأحد المخالف ولجميع رسول ربنا المقدم السميع إلى سواه كذب القيام بما نسيب كل بيان